ñuy xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw. xam naa ko ñu li ba danga koy may xaalis maam ku ma yàmmal me ànd nag ma musli ñu dem ba yoo fi jeeje faa
ndeysaan Maguette Coulibaly organisé final bu mag fii ci Tëngéej Rufisque ndeysaan waa Tëngéej ñëpp génn nañ département bi ak li ko wër hey Maguette Coulibaly xale la waaye jàmbaar la bàyyi leen ko xel yéen autorité Tëngéej yi kuy dundal culture wu lébu la kuy dundal culture réew mi la moom Maguette Coulibaly gis ngeen ko mobilisation bu doy waar ndaw rabbi na ngumbe boobu ba léegi mi ngi ci ndeysaan final bi defar nañ ko muy monument wu wala maquette wu maire wu département wu Rufisque ndeysaan lii dafa rafet ndeysaan ça c'est beau gis ngeen jaraaf mi ngi noonu vert zone rouge ak lu xonk def vert zone rouge moom jaraaf ndeysaan lii dafa rafet waa lii baax na de ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw